Ashabul Kahfi TV bu leen fàttee abonné te bu saale cloche notification yi ndax loolu mooy tax ngeen di mën a am bépp vidéo bi fiy bàyyeekoo. jaa ngeen jëf. gàtt la ñuy wax utu ko sunu mbokk Cheikh Diène mi nga xam ne moo taxawu mbir mi ba mu egsi fii mais la ci jiitu mooy ñu soññiwaat mbooloo mi di leen xamal ne liggéey bii day alal dëgg-dëgg moo fi dugg waaye yëg na it mbokki seeseen soxla nañ ko ñu orienté ko jëme ko ci ñoom waaye kon ñoo ngi leen di ñaan rek lépp lu koy dundal ak entretien ñu góorgóorlu te bu baax a baax te xam ne sunu njëriñ la bésu àjjuma bi ñu fi dajee tey yàlla la neex lépp lu mu bind daf koo gënale moom yàlla. ndox yi dañoo gënante, ndox yi ball ci suuf yépp ndoxu Zamzam moo ci gën. néeg yi dañoo gënante, néeg yi taxaw ci kaw suuf yépp kaaba gi moo ci gën. weer yi dañoo gënante, weer yi li ñuy bari bari shahru ramadan moo ci gën. malaaka yi bind sax jibril moo ci gën. nit ñi yonte yàlla muhammad moo ci gën. waaye bés yi bésu àjjuma moo ci gën. ñu bàyyi xel ne bés la boo xam ne dinañuy sonn lool di préparer korite di préparer tabaski waaye bés bii moo ëpp doole ci yàlla tabaski ak korite. jullit ñi bu ñu amee ñetteelu feet bésu ajjuma la kon bés boobu mbokk yi nañ koy fàttaliku te xam ne sansu jullit ñi la. xeet yi ñu jiitu woon bés bii wéree nañ ko nu ne yàlla wan na ko seen yonent mais ñoom dekoo dencaloon ummatu sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. juif yi wër nañ wër jël dimanche, nasaraan yi jël samedi te ajjuma lañ ci jublu woon ba ñuy wër waaye ummatu sayyidina muhammad la ko yàlla dajale. bés la boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ci wax na ne bés bi bu jegee bu duggsee fa aksiru salaata alayya bëri leen lu ngeen di julli ci man mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi julli ci yonente bi jullit ñu bëree bëri xam nañ ko sàggane mais jaamu yàlla bu ko gën amul ci kaw suuf. am na benn saxaabi yi bu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko su may xaaj samay jaamu yàlla surtout guddi gi damay jël ñetti xaaj laa koy def, benn bi samay soxla laa ciy def, benn bi ma def ci samay ñaan, bi ci des ma julli ko ci yow. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko loolu day baax na mais boo ko yokkoo nit mu gën. waa ji dem xalaataat ne ko léegi kon ñaar yi laay jël jagleel la ko, benn bi ma def ko samay soxla. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko loolu it baax na mais boo ko yokkoon mu gën. mu del siwaat ne ko kon su ma jógatee guddi gi lépp salaatu ala nabi laa koy def. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko insha allah boo ko defee yàlla bépp njàqare boo am dina la ko teggil mais dina la yombalal say mbir. kon day dindi njàqare, day yombal ay mbir. mbokk yi ñu bëri si bésu àjjuma di ko bàyyi xel di ko waajal ak sunu njaboot te xam ne salaatu ala nabi boobu ñu siy def su bëree nga koy bëri loo koy def yonent bi sallallahu alayhi wasallam day dem ba xam la yow mi koy def xam ne kii de imam seen la. waaye du yem ci xam ko waaye même malaaka yi buñ ko koy présenté dañ koy wax ne ko diw doomu diw ak diw. say waajur sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam da leen di xam fekk mu ngi si biir bàmmeel. kon loolu du lu ndaw te saa yoo ci defee benn salaatu ala nabi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla day def ci yow fukk. nga def léegi fi nga toog sans salaatu ala nabi yàlla def ci yow junni. waaw ku yàlla ñaanal ndax ñaan gi dina gàntu déedéet. ak tabbat yadaa de ba mu wàccee tabbat yadaa abi lahab wa tabba moo ci teg wa tabba moo ci teg yal na loxoy abu lahab dagg wa tabba. abu lahab ñëpp xam nañ ne ba bu lu muy génne àdduna loxo yi tàng jër di lakk la doon jàmbar. kon ñu bëri lool salaatu ala nabi mais teewul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko yàlla delloo ruuxam moom ci boppam da lay delloowaat ñaan bi te nee na bésu ajjuma nañ ko bëri siixa yi bëri na waaye maa ngi leen di conseiller as-salaatul ibrahimiya nañ koy bëri. allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim allahumma barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid. loolu soo ko waxee commencé nga ca maam ibrahim ba ci bépp yonent boo xam ne parce que maam ibrahim mooy maami yonent yi la commencé ca yanquba yunus ilyas yasa nuux ibrahim Moussa isa ak yeneen yonent yépp boo waxee salaatul ibrahima yi bi ñaanal nga leen ñoom ñëpp dugal nga ñaan gi ci biir boole ci yonent yàlla muhammad ba boole ci yonent yàlla ibrahim. kon bésu ajjuma sant nañ ci lool ñu ko siy bëri
digle nañ ci it ñu ciy jàng suratul kahfi waaye mbokk yi ku mënul suratul kahfi waaye ñëwal ci oustaz mu indil sa téléphone sa kaamil nga ne ko lay mooy suratul kahfi nga yendoo ko déglu boo ko dégloo ñaari yoon ba ci ñett am nga tiyaaba ji te bu yàggee nga mokkal ko kon ñu bàyyi xel ci ne bésu ajjuma am na ay mbir yu ñu ci war a gunge yoo xam ne nañ ko ci bàyyi wàlla xel sangu baa nga ca ñëw teel a ñëw ci jumaa jànga sa ak teel a ñëw la sa nekk ci tiyaaba waxtu yi dafa jege waaye ñoo ngi sant waa Seen yëpp ci turu imam Sène di sant waa ONG bi nga xam ne ñooñu may mbir mii muy jamiyatu Dubai al xayriya jaarale ko ci al musaadat al imaratiya ñoom ci ñi jox financement bi ca lañ bokk waaye ki ko financé mooy Samira Mahmoud as-Salada moom soxnaam zawja wa abna al marhuma Samira Mahmoud ñoom ñu ngi leen di ñaanal bépp dépense buñ ci def yal na yàlla def ko ci seen misanul xasanaat yàlla def ko seen balance yiw yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata allah bi qalbin salim bés bi nga xam ne alal ak doom yu bëri du fa jëriñ waaye ki nanguloon yàlla rek moo fay fayeeku te tënk woon te la ko yàlla sant kon ñoo ngi leen di xam ne daal mbir mi aw sas la lu jafe la woon lu ñëpp bëgg la woon yàlla dogal na ko fii la ko yàlla dogal kon ñu ngi ciy bàyyi waalaat xel mbooloo mi bu baax a baax di xam ne place bu ñu war di fréquenter la place bu ñu war di dundal la waaye même place bu ñu war di setal la parce que yàlla dafa laab te lu laab rek la bëgg dafa set te lu bu set rek la bëgg ñu ngi nuyu ñi fi teewal maire bu dee ñu ngi fi di nuyu it jaraaf yeeg waa dëkk bi yëpp ci turu ONG bi nga xam ne ñoo ko fi tabax di ñaan yàlla nañ ko fekkee ak rappam yàlla yombalal leen nuñ ko dundale yombalal ñu ko ñun yëpp wa sallallahu ala nabiyina muhammadin wa sallam